ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñi bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme ni ñu leen ko waxee woon sànq muy tey bii nga xamante ni ñi di leader Yewwi Askan bi ak mouvement F24 ba ci Pastef dañoo joxante woon dig daje dem fële fas yéene dem ci kër Ousmane Sonko président bu parti Pastef ngir dindi blocus bi nga xamante ni moom la fa way takk dee amal luy bëgg mat weer ginnaaw li ñu leen ko waxoon sànq ci ay 15 heures ni kat ba jamono boobee amul benn leader wala kenn koo xamante ni nekk nga foofee lu dul rek ñi nga xamante ni ñooy way takk deer yu gaw ngir fas yéene taxaw daal di fexe ba kenn du am accès fa nga xamante ni moom la ñii di way leader yu ak way manifestant yi nam waaye ci mujjantal bi nag gis nañ fa ay leader yu bi yoo xamante ni ñu ngi bokk ci Yewwi Askan bi ku demee ni kii ngi di Déthié Fall Maïmouna Bousso Cheikh Tidiane Dièye ak ñeneen ñoo xamante ni teew nañ foofee ca cité kër góor gi ngir fas yéene a mottali seen yéene comme ni nga xamante ni dañ ko waxe woon dindi blocus bi nga xamante ni ñii di way takk deer yi ñoom ñoo ko amal ngir si buntu kër kii di président Ousmane Sonko ñoom ñoo amoon yéene dindi ko ngir moom mu mën a dem julli ji comme ni ko ñëpp dal di defe kenn ku ne jullee sa nga xamante ni mooy sa kër ak ci sa njaboot waaye itam kon ñii di way takk deer dañoo mujjee dal di leen di gage ba ñoom ñooñee ñu dal di tasaaroo ñoom ñee di leader yi loolee waral ki nga xamante ni moo di Déthié Fall yëkkati ay kaddu di naqaru bu baax doxin du leenu président Macky Sall ak gendarmerie bu fii ci réewu Sénégal comme ni nga xamante ni leen koy defee chaque année mu ni kat ñoom ginnaaw bi nga xamante ni am nañ yéene ngir seeti seen naataango bii di Ousmane Sonko ñu fi sa këram ñu dal di leen di gage dégager leen fa comme ni nga xamante ni toujours moom Déthié Fall ni loo ko waxee ni daal moom kii di président Macky Sall naka jekk noonu lañ ko xamee mu koy dunde ak ñi nga xamante ni moom moo di askanam waaye itam dafa mel ni ñii di way journaliste yi sax ñoom itam kenn demul ñu des ndax ñoom itam am na ci ñuy naqaru ni am na ñaar ñoo xamante ni daal ñii di way takk deer dañ leen doon daaxee ndax itam yaakaar na ni ñoom ñii di journaliste yi ñooy influencé ñi nga xamante ni ñooy way manifestant yi kenn ku ne xam ne ni loolee waraloon na nag lii di gouvernement bu Sénégal ministre de l'intérieur daal di ciy jaaru dal di coupé wala ministère de la communication dal di coupé lépp loo xamante ni mooy internet fii ci réewu Sénégal ndax kat yaakaar ni ñii di réseaux sociaux yi ñooy liy gën a influencé xale yi ngir ñuy gën a amal ay manifestation comme daal ñoom ñoom way journaliste yi da am na ñaar ñoo xamante ni xam ne ni daal ñii di way takk deer dañ leen da dàq kon loolu moo fa mujj xew fële ci cité kër góor gi mooy ñii di way takk deer dañoo gâché ña fa jotoon a teew ci ay leader ñoom Déthié Fall Maïmouna Bousso Cheikh Tidiane Dièye ak yeneen leader yu bokk ci Yewwi Askan